Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que da nga si jàmm nit maa ngi si jàmm da leen jàmm seen seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour wala nag ngay def ba am numéro VT cela veut dire bu fekkee yow tiktokeur nga wala youtubeur nga toog nga bëgg numéro nga bëgg compte tiktok am monétisé cela veut dire nga maam nga tijjeew ak maam numéro Italie wala France wala Espagne yaa xam ban dëkk moom nga bëgg foofu noonu am seen numéro virtuel léegi nga am ko avant ñu commence vidéo bi nag ñu ngi leen dem man fekk na bi mooy première fois bi nga dugg si suñu chaîne Like Mobile ñu ngi fa wax nag lépp loo xam ne dafa jëm si high tech voilà ak dañoo toog ñu jot ay questions yu bari pour ñi nga xam ne dañoo bëgg compte TikTok boo xam ne dañ ko monétiser ça veut dire que bu fekkee ne yow da nga nekk Sénégal nga bëgg a tijji nga bëgg a tijji compte boo xam ne yow yaa ngi ko tijjee Amérique wala yaa ngi ko bëgg a tijjee France wala yaa ngi bëgg a tijjee li nga xam ne moo di Espagne léegi nga bëgg numéro Amérique wala numéro Espagne wala numéro Italie boo xam ne da nga ko bëgg pour tijji si compte TikTok boo xam ne c'est à monétiser pour ngay mën a di gagner nga si mën a di yeexal si TikTok voilà c'est très simple léegi nag voilà léegi bu fekkee ne da nga bëgg numéro virtuel c'est très simple léegi première chose que léegi njëkk a def mais nag avant ñuy commencer vidéo bi ñu ngi leen wax numéro virtuel yi c'est pas gratuit ça veut dire que nekkul gratuit bu fekkee ne da nga bëgg numéro virtuel comme ni ngay nekkee Espagne wala Italie di jënd seen puce yi di jënd maam di def seen abonnement seen numéro yi noonu nga koy defee fii nii tamit pour am ko mais c'est pas gratuit bépp numéro boo xam ne ña ngi lay wax virtuel gratuit la xam ne numéro yooyu noonu wóorut te baaxul voilà léegi première chose bi li ñu njëkk a def mooy dañuy dem suñu Play Store léegi une fois ñu dem suñu Play Store voilà léegi ñu xool Play Store léegi ñu tijji suñu Play Store léegi bu tijjee ko ñu dem si barre de recherche bi léegi ñu dem suñu barre de recherche bi voilà léegi ñu tàppe numéro virtuel ñu tàppe numéro virtuel c'est pas gratuit voilà léegi bu tijjee ko léegi première bi fi ñu def numéro ñu clic droit léegi voilà pour nga bañ a def erreur ces applications parce que y a beaucoup gars yoo xam ne dañuy créer seen propre application di wax application bii nii maanaam di wax maanaam def même logo bi voilà pour maanaam di si def mën a si def seen arnaque léegi bu fekkee da nga bëgg xam application bi ñen ñoo koy wala application boo xam moom la léegi da ngay xool fi mu la defal smart tel bi s.l bi voilà léegi boobu mooy application bu normal bi léegi boo duggee sa Play Store wala App Store nga tapé numéro SIM wala numéro virtuel c'est la même chose léegi application moom a nekk comme que ñu dañ ko télécharge ba pare day bës directement ouvrir léegi bu ñu cliquer ouvrir ñu patienter léegi ñu patienter application bi tijjeeku voilà léegi une fois bu tijjeeku nii la mel voilà léegi ñu bës ci kaw voilà léegi mu ne la collecter des pièces et obtenir un numéro de mobile gratuit aux États-Unis voilà léegi ñu bës créer un compte léegi fii da lay laaj nga dugal sa numéro de téléphone une fois ñu dugal suñu numéro de téléphone léegi ñu dugal suñu numéro de téléphone léegi ñu dugal suñu numéro de téléphone voilà pour yéen ñi xam da ngeen ko bëgg a contacter voilà ba jëru ngeen def appel mais mën ngeen ñu envoyer directement message WhatsApp léegi ñu bës confirmer voilà léegi voilà nee na assurez-vous que ce numéro 78 199 10 est votre vrai numéro voilà mu ne assurez que yow numéro bi nga dugal mooy sa numéro original ça veut dire que mooy sa numéro normal parce que benn erreur boo xam ne am na si rek pour boo ko bëggee changer loolu day compliqué léegi ñu bës oui sama numéro la ñu bës confirmer léegi une fois boo see confirmer da lay envoyer benn code en SMS voilà léegi avant muy laaj code SMS bi voilà léegi day laaj ñu confirmer robot bi voilà et voilà léegi montagne léegi day laaj ñu confirmer robot bi voilà léegi ñu confirmer robot bi léegi une fois bu ñu confirmer robot bi voilà léegi ñu patienter voilà léegi ñu bës confirmer voilà léegi ñu dugal robot bi lii na ay mesures de sécurité moo tax parfois ñoom dañuy demande pour nga activer ko voilà léegi automatiquement bu ñu patienter léegi voilà léegi bu ñu dugalee suñu robot bi automatiquement dañuy laaj autoriser léegi ñu bës autoriser léegi ñu bës croix bi ci kaw voilà pour mën a dugg ci application bi normal pour expliquer ko
voilà léegi application bu tijjee ko moom mooy nekk nii voilà léegi yow tey ban option moo ñu intéressé mooy dañoo bëgg jënd salab dañoo bëgg jënd numéro boo xam ne ña ngi ko jëndee États-Unis wala jëndee ko France wala Italie wala Espagne boo xam ne den si mën a def bu la neexee mën nga see tijji WhatsApp bu la neexee mën nga see tijji sa compte TikTok boo xam ne da nga ko bëgg a monétiser bu la neexee tamit mën nga koo tijji bépp option boo xam ne bépp application boo xam ne rek bëgg nga koo utiliser foofu boo xasee jëndi fa pare mën nga ko utiliser di si connecté comme si yow dëkk boobu moom nga nekk léegi ñun nu ñu def dañoo bëgg a jënd benn numéro voilà léegi ñu dugg ñu def voilà numéro de téléphone voilà léegi ñun ban numéro lañ bëgg a jënd voilà léegi numéro li nga xam moo di États-Unis lañ bëgg a jënd voilà léegi ñu cliqué ko voilà léegi nag fii boo cliqué léegi da lay laaj États-Unis maam yi nga xam ne dëkk yi nga xam ne moom moo nekk si biir États-Unis moom la indi bi Washington voilà New York City New York voilà léegi nag am na dëkk yoo xam ne boo fa bëgg a jënd ñoom dañ lay demandé nga am carte d'identité mais nag du yëpp am na yoo xam ne dañ lay laaj pour nga dugal seen carte d'identité dëkk boobu am na yoo xam ne maam da lay gratuit la du la laaj benn carte d'identité voilà dëkk yooyu nag New York si la bokk Washington si la bokk New York City si la bokk ñun léegi dañ choisir New York voilà léegi une fois bu ñu tijjee une fois léegi une fois bu ñu cliquer New York léegi fii lañu indil voilà léegi numéro bi nga xam ne choisir nag à New York moom ma nekk nii voilà léegi bu fekkee da nga bëgg def say plan abonnement cela veut dire que yow ban abonnement 1 mois nga bëgg a def wala abonnement 3 mois wala abonnement 1 an voilà léegi première bi bu fekkee 1 an bi nga bëgg a def moom moo nekk nii day nekk 11,99 dollars voilà bu fekkee ne da nga bëgg jënd 3 mois bi moo nekk nii voilà moom ma ngi nekk 8,99 dollars bu fekkee ne 1 mois bi nga bëgg jënd moom ma ngi nekk 3,49 dollars mais nag li ngeen conseil bu fekkee ne da nga ko bëgg utiliser say WhatsApp wala di ko utiliser da ko bëgg a def compte monétisé maam bi ëpp important mooy nga jël bi nga xam mooy 1 an bi voilà c'est voilà moom moo gën daal léegi bu fekkee da nga bëgg jënd 1 an bi léegi nan ngay def voilà da ngay def clic droit voilà avant ñuy def clic droit voilà boo la gisee defe na la léegi bu fekkee ne yow maam numéro bi boo xasee jënd maam mën nga see jot appel mën lañu see envoyé mën nga see envoyé message yow it mën nga see envoyé message mën nga see def li nga xam ne moo di appel bu fekkee ne jënd nga ko ba pare voilà léegi nag ngay def mooy da ngay ñëw fi mu la defal buy paquet voilà annuel bi léegi nga cliqué ko voilà léegi boo cliqué da lay demandé nga dugal sa carte visa voilà léegi carte visa bu fekkee ne amoo ko wala bu fekkee ne da nga ko bëgg am boo ma contacter rek automatiquement dinaa la wax ban option nga utiliser pour am li nga xam ne moo di carte visa voilà léegi bu fekkee ne yow am nga carte visa ba pare dugal nga ko léegi da ngay cliqué def voilà da ngay cliqué voilà léegi avant ñu cliqué acheter voilà léegi da ngay def say information da ngay dugal sa adresse email voilà dañuy dugal suñu adresse email code postal yaa xool na code postal bi nga nekk par exemple rek léegi ñu bës acheter léegi une fois bu bës acheter da lay yóbbu si robot bi voilà nee na veuillez patienter voilà léegi bu fekkee ne am nga carte li bi léegi bu fekkee ne yow am nga carte banque carte bancaire wala carte banque bi nga xam moom si nga ko bëgg a fayee voilà léegi première bi da ngay dugal sa numéro de carte bu fekkee yaa ngi utiliser carte boo xoolee am na fu mu la kat numéro carte voilà boo xoolee boo dugalee sa numéro carte ba pare nga ñëw fi mu la defal MMA sa voilà léegi boo ko dugalee ba pare léegi nga dugal sa li nga xam ne moo di si mooy option bi mu la defal partie yëpp boo xoolee sa carte bi même partie boo xoolee sa carte bi moom la fay bind la léegi option bu nekk si partie bi bu la fa bind rek bind la ko fi option boobu moom ngay remplir voilà pour mu gën a yomb léegi boo dugalee sa option yëpp ba pare voilà léegi da ngay xool ban région ban région voilà ban région nga nekk voilà par exemple bu fekkee ne yow yaa ngi Sénégal léegi ñu wër Sénégal voilà une fois ñu wër Sénégal voilà léegi ñu wër Sénégal parfois nag Sénégal si suuf la si suuf lañ koy sànni voilà léegi ñu wër Sénégal
Sénégal am na si nag, mais nag voilà, mais nag dañ koy sànni suuf nag ñu voilà. léegi bu dugalee sa dëkk bi nga xam ne wala région bi nga xam ne si nga nekk ni nga dugal sa information yi nga xam ne moo nekk sa carte bancaire, automatiquement boo bësee paye léegi da nga gis ñu daggale ko li nga xam ne moo di sa carte si li nga xam ne moo di sa carte bancaire bi voilà. ñu wax leen ko yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg jënd pièce te amoo leen carte bancaire voilà, boo leen contacter dina leen wax ban option wala yenn option nga utiliser pour mën a am sa carte li nga xam ne moo di sa carte voilà, sa carte bancaire voilà. léegi boo ko jëlee boo automatiquement boo bësee paye rek da nga gis ñu dagg la ko sa compte sa compte bi léegi automatiquement boo duggee numéro bi nga gisoon sa numéro bi léegi boo duggee doo ko fi gisaat. léegi bu fekkee ne yow numéro bi moom boo duggee automatiquement boo duggee rek moom da la koy afficher ci kaw. léegi bu fekkee ne yow da nga see par exemple da nga bëgg a tijji WhatsApp ma message bi pour yéen ñi laaj fan lay wàcc automatiquement application bi lay wàcc. fekk na tamit moom TikTok nga bëgg a tijji ñu envoyé le message moom it application bi nga wàcc. même bépp option boobu booy defaraat mu lay laaj message xam leen sa application bi lay wàcc. même bu fa la neexee tamit mën nga see def appel téléphonique, mën nga see jot message, mën leen see envoyé message. mais nag application bi nag tey nag si option boobu rek la ñëw, mais nag parfois peut-être beneen option beneen yoon dina ñëw wala nag ngay def ba jënd si crédit, nag ngay def ba jënd si connexion, wala nag ngay def ba jaay si nit si connexion, lépp si biir application bi lay xew. mais daa tey option bi ñu bëri ñëw wala astuce bi nga xam ne moom lañ bëgg a ñëw voilà, te ñu bëri di ko posé muy nag ngay def ba am puce Amérique wala nag ngay def ba am puce Espagne voilà. ñun nag voilà boo xoolee boobu voilà boo xoolee tey si vidéo bi rek mais nag prochaine fois dinañ ñëw leeral détail par détail application bi yan option yu am njëriñ voilà. jaa ngi def sama gars yi à la prochaine.